mbokki kër docteur ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm tey nag ñu ànd ak yéen benn cérémonie bu am solo muy Marmite du Cœur mu ñëwoon fii ci Mbuluñ nekk ci zone de responsabilité bi nga xam ne fi la ñu nekk ñu war koo couvrir ku wax santé wax social nga xam ne mën nañu ànd ay doomu ndey lañu tey nag ñu ñëwoon ngir fësal bés boobu ànd ci ak waa Marmite du Cœur ak fondation Sonatel fi ngeen gis nag moom mooy Mbos Baalo nekk ci zone de responsabilité bu Mbuluñ ñëw ànd ci ak ku ci mel ni Cheikhou Kouta nekk personne ressource bi nga xam ne par sa voix la fi indee Marmite du Cœur kon mbokki kër docteur ñi dem seetaan ensemble activité bu am solo bi. docteur maa ngi lay ziar di nuyu téléspectateur du kër docteur. sëñ Cheikhou tey nga dalaloon waa Marmite du Cœur waa fondation Sonatel nga nekk passerelle bi nga xam ne fa la ñuy jaar pour yegg si fi Mbuluñ ñëwoon fi daaw ñëwaat fi ren tey nag wax social wax solidarité lan nga accueillir gan yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon ak lan lay représenté ci askanu Mbuluñ. jërëjëf Cheikh docteur mbégte boo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yam parce que nit ki bu fekkee dafay def loo xam ne daf ko neex luñ ko defal ci social rek doyu ko loolu moo waral nag ci laa xam lu ñuy wax Marmite du Cœur Alassane Ndour ak Amdi Moustapha au travers de Sonatel nga xam ne ñoom dañuy jàpp ci seen RSE di dimbale waa Marmite du Cœur di def action sociale yu mel noonu loolu ci leen sukkandiku ba indi woon ko daaw dëkk bu ñuy wax Mbuluñ Caawaandu ren ñu yóbbu ko sañ ci cene ba tey ak Mbos Baalo wolof lim ci jublu nag mooy yaatal ndax lu yaatuwul soriwul rek baaxul te jàpp nañ ne tey mbokki Mbos Baalo yëpp bég nañu kontaan nañu ndax tey kenn ku ci nekk jox nañ la lu yor sa kër lu mu néew ñaar fukki fan ak juróom di nga ko mën a dund te dootoo sonn juróom-ñett fukki kit maanaam muy 80 ci tubaab ñu di ko wax ceeb diwlin suukar boisson ndox moom la ak composé ak satala ak benn paan boo xam ne ku ci nekk am nga ko à travers de Sonatel ak waa Marmite du Cœur te loolu borom kër bu ndaw buñ ko jox ci koor gi dimbale nañ ko ba pare aussi loolu doyut ñu xam ne daara yi dañuy am soxla daara yi nga xam dañuy jàng guddi ñiy taal ay lampe pétrole ñi amuñu courant am ay jafe-jafe ñu dimbale leen ci ay solaire kit solaire yoo xam ne dina leen permettre seen xale yi di jàng guddi te duñu am benn jafe-jafe ci njàng mi niy jàng. partenaires sociaux yi ak ONG yi nga xam ne ñoom ñoo fi indi woon kii di mel ni lan nga leen di sànni ci ay kàddu jaajëfal ak ay kàddu reconnaissance. xanaa remercier ku mel ne Sonatel nga xam ne moom teel naa découvrir li waa Marmite du Cœur di def ba mu yëkkati ci loxoom def ko ci ak waa Sonacos ak waa 2STV di talal loxo ñi nga xam ne ay entreprise yu mag lan yu am RSE responsable sociétal d'entreprise ñuy soññu état bu Sénégal mu leen di pousser pour ñuy def ay action ci association bu mel ne Marmite du Cœur di leen jàppale pour nu mën a am doole pour mën a dimbale askanu Sénégal parce que ñaari mbir ñoo ko ak composé benn homme de culture muy Amdi Moustapha ak benn sportif muy Alassane Ndour dañuy dajal seen dem ak seen Dakar seet ay partenaires pour leen yàlla jàppale beneen bi ci des may ñaax les autorités locales yi nga xam ne ñoom la ñuy seeti seen i gox ñu leen di accueillir di leen dimbale ndax ñoom kat dañ koy def waaye teewul dañuy fanaani ci hôtel yi dañuy sonn ay ndaw la ñu àndal léeg-léeg ñu doge ci yoon wi léeg-léeg seen i oto paan ku amoon gox bu nu dem ñu dembale leen dalal leen loolu dina neex te dina encourager Alassane ak Amdi Moustapha. naa sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla ba ñi nga xamee ne jox nañ leen ko bu déwénee yàlla nañ mën a joxe ñoom bu nga xam ne yàlla dogal na jotuñu te yàlla ñu ngi leen di ñaanal ñu am ba duñ ko xalaat ñi nga xam ne yàlla mooy séddale te yamalewut bu delsee ñu bokk ca ñette mën a am yeneen i gox asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. gox boo ko wan ci Sénégal dañ ci intéressé wu kon buñ demee ba am ba bénéficié wu ko dañ koy gërëme yàlla di ko gërëme waa Marmite du Cœur am ci mbégte ba pare di ko rafetlu ba pare di leen ñaax nag pour que ñu koy gën di renouveler. waaye wàllu dund bi tey dafa gën a am solo ndax ci waxtu wi ñu fekk ci waxtu koor donc wax nañ ko dañu nekk ci dëkk yoo xam ne dëkk yu kawe yi lay dëkk yu kawe yi nag koom-koom bi dafay xaw a jafe tuuti donc ñu ci bëri jotewuñ seen loxo jotewul seen ginnaaw ba tax na li ñu gën a soxla mooy wàllu dund donc dañuy am mbégte ak contentement bu baax a baax ba nga xamante ni ñii di Marmite du Cœur tey indi nañ seen jàppale dimbale waale état ci loo xam ne liggéeyam la woon ñëw jàppale la ko pour vraiment ci élan de solidarité bi nga xam ni identifier nañ ci ñi nga xam ne ñoo ko soxla dëgg bien vrai que ni mateewu ko noonu sax waaye am na lu toll ci juróom-ñett fukki kit yoo xam ni tànn nañ ko pour indi ko jagleel ko ñi nga xam ne ñoo ko gën a soxla.
partenaires yi moom duñu def lu dul di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen taxawaay ndax ni ma ko waxee sànq dañuy dimbale état ci liggéey bi nga xam ne moom la war a def donc te état aussi daf leen jox mandat pour ñu ñëw di ko doxal sur le terrain loolu moo tax sax ñun ci suñu bopp ñu sawar ñëw tey pour superviser activité bi pour gën leen a ñaax gën leen a sant ñu xam ni état mu ngi seen ginnaaw te gis na seen liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy def ñu gën ci góorgóorlu te yokk ko. est-ce que mën nañ jàpp ne action yi mel nii day contribuer ci développement askan wi. mais bien sûr kay jarul sax ñu xool di ko wax ñaari yoon ndax bu fekkee da ngaa xiif lekk am wérgu yaram da ngay mën a liggéey te boo mënee liggéey da ngay jëriñ sa askan jëriñ sa gox donc day contribuer ci développement bu baax a baax.